Rewmi 24 TV. waaw mi ngoog yéen a ko gis léegi tey jii ginnaaw bi nga xamante ne président Bassirou Diomaye Faye jamono yi ay ñoñam ñi ngi féete li nga xamante ne rek moom mooy ndam bi kon fii ñu wax ak yéen nii le président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye seere une déclaration à 1h du matin fi mu toll nii kon moom la ñëpp di xaar moom mii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba nga xamante rek tey ji askan bi yëpp daal dinañ rek wane seenu kontante waaye kon mu mel ne fi mu toll nii kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina amal ab déclaration ginnaaw bu rek bu 1h du matin jotee fi mu toll nii ñëpp ñi ngi xaar rek boobee la déclaration mu mel ne kon président bi nga xamante ne rek moom la ñëpp di xaar lan la nar a wax ci déclaration bi kon fi mu toll nii daal ginnaaw ba nga xamee ne ñëpp ñi ngi feetu fi mu toll nii di xaar rek ñu bari daal di koy félicité mu mel ne ñu baree bari ci candidat yi jamono yi daal dinañ koy félicité kon moom mii di président Bassirou Diomaye Faye mi ngi waajal ab déclaration fii ak 1h du matin.